gars yi déglu leen lii. ngeen déglu lii ma leen indilaat. lii la ñuy wax réadaptation lii bokkul ak plagiat bokkul ak sample lii mooy le fait que nga jël benn air son boo xamante ni nii dafa yàgg wala son bu mën na nekk sax bu récent mais d'habitude luñ ciy gis lu ëpp ay son yu yàgg la comme ni ko Wally Seck defee woon ci son Confuse bu mu def mook Mia Guissé ak Amandeuse sow Kiné Lam lañ jëloon lu fréquent loo xamante ni la dañ koy gis beatmaker yi ak artistes yi di ci liggéey tout le temps à chaque fois bu morceau bu bees génnee bu cartonné rek boo dégloo bu baax di nga xam ni air bi am na fu mu ko jëlee ba du yëpp nag mais bii ñu ngi ko jëlee ci Mbaye Ndiaye Gaynaa ko di ko rendre hommage en tout cas son bi c'est bien fait Akache a bien travaillé sur le morceau Baaw Jum moo ko bind may wax jeune artistes yi ñu déglu rétro yi ça leur permet ñuy mën a inspiré wu ça leur permet ñuy mën a gën a ressourcé wu donc loolu mooy sama première impression ci album Antom bu Wally Ballago Seck